Marème Sall de retour mais retour am est-ce que dina arrangé Dieynaba Tall monsieur Sow lan moo tax mu bëgg a accélérer mariage bi mënatul xaar di leen indil tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet dalee na jàmm ci Buzz Sen Média Marème Sall def na retour maanaam ñëwaat na jóge na Dubaï mais nag retour am bi est-ce que dina arrangé Dieynaba Tall ndax bi mu yégee na Marème Sall ñëw na bi mu ko xoolee dafa mel na ku tiit fekk na Marème Sall moom mbégte la àndal ci takku Amina ba tey ji jàmm rek la woote ba mu dem jàmm la fi bàyyi te jàmm gis nga la fi fekkaat mais nag jàpp na ne Marème Sall bu ñëwee daf koy torturer comme ni mu ko doon torturer maanaam di ko sonal comme ni mu ko doon sonal te Dieynaba Tall fi mu toon dafa jëli ay décision ferme moom nee na jot nañu xam ne fii man maa fi jokkoon Dieynaba Tall dawatut daayatut pare na pour affronter lit maanaam sëy-sëyam te Marème Sall jamono ji mi ngi ci takk Amina ak mbégte bu mu àndal xanaa kay bu yëgee ne monsieur Sow du tooroodo ak boole ko dóor yi nga xam ne Dieynaba Tall dóor na ko yaayam ak mer gi mer ak sonn gi sonn dem Dubaï waajal xew mi mer moom yëpp ngeen foog ne kan la ko nar a sip alkaali wala ki nga xam ne moo di Dieynaba Tall bu fekkente ne alkaali la ko nar a sippi ngeen ne alkaali bu fekkente ne Dieynaba Tall tamit ngeen na Dieynaba Tall te xam ngeen ne Marème Sall moom bu meree ku ko njëkk a jege rek am nga problème monsieur Sow lan moo tax mu bëgg a accélérer xew mi dafa jàpp ne dil bi mu teg maanaam dem luye payi wane tooroodo la dafay waaj a exploser ndax gis ngeen ki nga xam ne moo di Dieynaba Tall ni mu doon waxee ak moom ndax ñaar ñi gën a jege Amina dañoo xam ne monsieur Sow du tooroodo mais lawbe la muy Mame Dior ak Dieynaba Tall xam nañ monsieur Sow ki mu doon moom na dafa jàpp ne deal bi à tout moment maanaam yàgg-yàgg mën naa exploser xaj na loolu moo tax mu bëgg a accélérer mariage bi nga xam ne da koy def avant lii di exploser nga xam ne bu fekkente ne affaire yi feeñ na rek dootu ko sonal mais Mame Dior moom est-ce que dina wax parce que yaayam nee na ko du wax problème bi kay mooy Dieynaba Tall moom xam nga ne lu mu yëg mu siiw moom moo koy wax wala day noppi daal di jàpp ñaamburam ne xam ne monsieur Sow law bala mais dafay toore parce que dafay bañ problème am te waxi Marème Sall daf koy daw fekkente ne jàpp ngeen ne Dieynaba Tall dina wax ne monsieur Sow law bala mais du tooroo da ngeen def fii bu fekkente ne jàpp ngeen du ko wax ngeen def non li lañ leen indiloon tey seen chronique du jour way leen di abonné tey partager merci beaucoup ci yeneen vidéo